أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. suma mbokki groupe xam-xam miraas ak mboolem ñi nga xam ne ñuy suivre ci seen yëpp rek ñu ngi leen di jox suñu loxo xol di nuyu ñëpp rek borom xam-xam ñu fekk ci biir di wax alhamdulilah rabbil alamin sant yàlla ñu del siwaat nag si miraas bi ñu commencé woon foofu ci commencement bi waxoon na leen ne dafa am ay chartam moom miraas mooy thubutu mawtil mawruus dañuy sax ni ki ñuy doon faatu na. waaw wax naa la ko keroog ni la nit mënoo koo doon te faatu. waaw bu faatoo tamit wujudul waarisi xayyan ba'da mawti bu faatoo pare ñi koy doon dafay dund gannaaw bi nga xamante ni dam waroon doon faatu na gannaawam day dund gannaawam su ko defee tamit mu bañ a am nag lenn wa adam wujudi maani min mawaadi irs atiya te suñ du am benn tere wala gàllankoor yoo xam ni dafay tere nit bu ko amee bu nekkee ci moom du donn ci nga xamante ni mooy mawaani irs maanaam nga xam ni su nekkee ci nit kenn du ko doon leeti loolu su amulee mën ko doon mais bis topp daa ñëw ci yooyu tamit incha allah yi nga xamante ni su nekkee ci jëmmu di naan kii duutu doonati ba noppi nag mu bàyyi fi nag alal ju ñuy doon mu bàyyi fi loo xam ni dañu koy doon foofu tamit Oustaz Ibrahim nga dégg ci nit ndekee su faatoo te bàyyi 20 millions léegi am boru 20 millions léegi kon dañ naan bàyyiwul dara. waaw suma nijaay Cheikh Gueye Touba bu bàyyi woon 20 millions tey ndekete yoo am na boru 20 millions dañ naan bàyyiwul dara. waaw ndax li mu yore dañ ko daan sent jox ko kooka nga xam ni moo ko moom ndax bàyyiwul dara. loolu nag lu mat a lijjanti la ci ñi nga xam ne ñooy miraas bare na ku leb ay millions dugg ak moom ci biir barab wala boog def ak moom commerce ak lu mën a doon mu dem ba ci biir faatu am du ñu lijjanti ñoom waaw est-ce que am na bor xaalis bi fan la commencé luy sabab bi. léegi nag soo ñëwee naa ko miraas te fekk moom lii ngay miraas as tuut la ca la mu am kooku dañ naan amul dara. waaw nañu lijjanti est-ce que am nay bor. beneen bi si topp nit tamit dana am loo xamante ni mi ngi nii alalam la waaye alal ji jëmmi alal ji def na loo xamante ni suñu ko ci fayee dafay jeex. waaw loolu mooy lan waa ji am na par exemple ay xar la ay nag la mu dem ruur tooru jàmbur waaw wala ruur jalgati loo xamante ni alali jàmbur la kooka ñëw ni danga may fay ñu xayma ko ci ay millions boobaa tamit dañuy jël ca loola fayeeku ba pare ka des nag door miraas. waaw moom deful woon de moom waa ji nga xam ne moo faatu deful dara waaye bàyyi ma bi mu bàyyi
moo xam jaam la moo xam leneen la loo xamante ni ca ba jaam di am wala leneen la loo xamante ni moo ñëw def ak tooxi doona maanaam dafa dem tooñ la mu tooñ ñu xayma ka ca loola ñu génnee ci alal jooja génnee ko ca daanaka alal ja jeex waaw kon it la des rek la ñu miraas waaw loolu nag lu mat a bàyyi xel la nit dina nekk dem barzaq ba noppi ndekete yoo bàyyiwul dara ndax la mu bàyyi def na loo xamante ni sax buñ ko jafeyoo loola daal di jeex tàkk waaw su ko defee bu fekkee nag li may wax ni amul xool nañ ni moom de bàyyi maam tooñul dara bu dee ak jaamam tooñul kenn ñu génnee ca loolu suñu paree nag li ñuy def nag mooy ñu fay ay borom nañu fay ay borom seet ay borom waaw seet ay borom foofoo tamit da nga gis léeg-léeg koo xamante ni rek dafay koo xamante ni ku yànja rek ñu tëral nit rek mu ni man de damay fay yaru naa bor yi loolu nag du lu simple nit wax ko soo ko xasee wax rek yaru nga ko foofu bis boobu waaw boo ko xasee wax yaru nga ko waaw léegi keneen koo xamante ni ñëw na ni ameel na ma ay millions su boobaa yow la ñuy toppi waaw yow yaa ko gàddu moom wàcc na néew bi tey kon loolu nag ñi nga xam ne ñoo koy gàddu nañu ko bàyyi xel su ko defee booy gàddu nga xam la ngay gàddu lan la kooko gàddu tam bu ko gàddu woon ca sansa moom i tamit daa di faatu moom i tamit ñi nga xam ne ñooy fay yu boru waa ji bu ñu ñëwee dañuy dem ca kooko gàddu woon bala ñu koy miraas moom ñu génnee ci li mu gàddu woon ba pare ñoom ñu ne kon lii moo des kon Sëñ Ibrahim nga bàyyi xel ni ndekete wax lu doy waar la waaw léegi ñun dañu ko boyal rek lu leen neex def dañu mel ne suñu gisee néew buñ ko tëralee rek ñëpp dañuy sawara wax ci néew bi saña def leneen lu bokk la loolu wax naa la ni la suñu paree nag nañu daal di xool li nga xamee ni moom lañu ko sànge bu dee lu ñuy faye ñu fay ko li ñu ko gëttale bu dee lu ñuy faye ñu fay ko ci xaalis bi mu bàyyi la nekk li ñu ko parfumé noonu naka noonu ba ca armeel ba ña ko gas ci alali ki nga xamante ni moo faat lañ ko war a génne coono ñu doon gas alal jëmmi armeel ba ci boppam su fekkee lu ñuy jënd la alalam nañ ko war a génne waaw ci alalam nañ ko war a génne waaw da nga gis sax léeg-léeg ñoo xam ni bu ñu dugalee nit ci bàmmeel ba pare dañ naan waaw lu waaye man ci ki doon gas waaw loolu nag dana gën a duun ci ki nga xamante ni ñoo doon gas waaye warul ca mbooloo ma de warul ca mbooloo ma waaw boo ko waxee nag keneen dina génne waaye warul ca ñoom la waroon mooy ñu génnee àq ci alali ki faatu ñaka doon gas moo xam 20 000 la moo xam duñu wax ni moom lañ koy gase waññu ko yaat génnee ci alali ka faatu barab ba nga xamante ni moom lañu ko denc bu fekkee ni fu ñuy jaaye bàmmeel la waaw kale daka noonu kada ko sang ña ko sang ñëpp dañu leen a war a fay ci alal ji nga xamante ni mooy alali ki faatu ba ka yanu ki jël otoom wala sareetam wala ay loxoom gàddu ko bu ko neexee ni dañ may fay ci li ma ko gàddu wala li ma ko yóbbu su boobaa tam dañ leen caa war a fay
ci alali ki nga xamante ni moo faatu. amaa jëmmi leneen nag kenn du ko génnee ci alali ki nga xam ni moo faatu ba ci dëj nag waaw ba ci dëj sax ñun li ñu miin tey nii mooy nit bu faatoo rek ñu daal di commencé ci alalam. waaw bu dee ay xara dañuy daal di rendi, bu dee ay naga dañuy daal di commencé rendi ci ay nagam. waaw bu fekkee ci leneenam ñu commencé ci poosam. déedéet, poosam nañu ko daal di takk, alalam nañu ko waggar ko kenn laal. ñun nag suñu dajalee nag lañ fa dajale nag boobaa nit ñi ñoom ñoo fay ñëw, nit ñi ñoo fi lekk. nijaay Cheikh Gueye nit ñi ñoo fi lekk. Baye Bass na leer, nit ñi ñoo fi lekk. waaw nijaay Bass nit ñi ñoo ñëw ci kër gi fas yéene fee lekk. moom néew bi lekkatul, dépense waratu ko, joxeetul dara. kon ñi fi ñëw di lekk si ñooñu kay ñoo war a génnee seen poos nag. waaye ñoo war a génnee si poos. boo demee ci restaurant wala feneen yaay génnee sa poos ndax yow sa biir nga jëme. kii nag faatu na yow boo mënee ñëw joxe fa loo xamante ni mën nañ faa togg nga lekk ko yow sa bopp, kon loolu xeerul la, loolu aw yiw rek la. kon léegi nag ñun dañuy jaxase fekk loo xamante ni du noona ñu def nañu neex. waaw nit rek faatu rek nga daal di commencé jël ci lim moom lépp commencé di jëfandikoo. waaw mag ñi nga xam ne selloon bu dee dépense la sax saako ba dañ koy takk ci saasa. waaw ndax dépense waratu ko, moom dépense wàcc na ko. waaw keneen ku fi des nag yaay dundal sa bopp. waaw te boo lekkee ci alali koo xam ni ñoo xamante ni yaa ñooma ci bokk yam lekk nga ak jàmbur. suñu nijaay bee Baye Cheikh Gueye xasida ca Touba dafa wax lu ma frappé démb. mu ni dugg na si groupe bi daal waaye jël na ci ragal yàlla goo xamante ni ci miraas xam na ni fii la ko amee. waaw donte lee ñi fi nekk ñoom dañuy wax rek, donte lee ragaluñu yàlla waaye dañuy wax li nga xamante ni moom la charia wax, su ko defee ñoom seen jaan wàcc. waaw kon loolu lu ñu remarqué la loo xamante ni wax dëgg yàlla loolu la ñuy jublu. ndax jàng li muy jëriñ mooy nga comme torsu nga niite ci. boo bëggee niit gis boo bëggee xool dara nga xool ko. kon nag lii lépp loolu moo ko waral ne mën nga jàng ba pare bañ a gis, waaye boo jàngee pare nga jaar fi charia jaar. kon wax naa la ni la ndekete nit bu faatoo li mu njëkk a def mooy ñu génnee ci ak yi nga xamante ni moo ne ci moom ak yi nga xam ni moom la ñeneen ñi moom, wala lu moomoon ameel kooka akam, kooku lañ ciy génnee ay borom. génnee yi tamit yi nga xamante ni moom lañ ko doon sonne pour yóbbu ko ci armeele wala leneen wala jëfandikoo moom. su ko defee nag suñu paree nag dañuy xool nag gannaaw ba ñu xool ay dénkaanam. lan la dénkaane looloo tamit dénkaan boobu kenn ku ci nekk am nga sa alal buñ ko xaajoon ñetti cër yaa moom sulus ba mooy 1/3 ba. soo ko xaajee ñetti cër yaa moom benn ba. bu dee 1 million, bu dee 3 millions yaa moom 1 million ba. bu dee fanweeri junni yaa moom fukki junni. maanaam ñett ya soo ko xaajee moom ngay kii. waaw ñett ya soo ko xaajee moom ngay joxe. su ko defee wasaayaaya maanaam muy ndénkaan yooyu su fekkee dénkaane na ko ni man kat suma faatoo sama alal ji nu mu mën a toll suñu ko dajalee ba avant ñu koy séddale nañu ko xaaj ñetti cër. ñetteel ba maa ko moom nañu ko jox boobaa diw koo xam ne du la donn
koo xam ne du la doon su boobaa soo faatoo dañu ko wéyal dañu ko war a wéyal loolu waaw su rombee nag tiers boobu su ko rombee par exemple amoo lu may 1 million wala amoo lu may 3 millions nga ni man que suma faatoo sama sœur bi nga xam ne du ma doon nañu ko jox 1 million 100 francs 100 francs yooyu ñi nga xam ne ñooy doon bu leen neexee ni leen 100 francs yooyu du ci tege ndax 100 francs yooyu ñun ñoo ko moom waaw kon li ngay dénkaane du ëpp ceer ba su ëppee suuf ba rek boobaa charia dañ koy rejeté bu fekkente ni bu neexee ñi nga xam ne ñoo koy doon dañ koy rejeté maanaam dañu koy gàllankoor kon loolu nañu koy bàyyi xel waaw te ki ngay dénk nag ki ngay dénk nag di ko jox loola du la doon waaw sa sœur la waaw sa frère la te yow nga am ay doom yu góor wala ay doom jigéen yu góor wala sa koo xam ne du la doon wala sa nijaay la wala koo xam ne ba nga koo dimbali wala sa doomu jiit la nga ni man kër suma faatoo buñ ko sama ceeru alal nañ ko jox su boobaa dañu koy wéyal moo xam nga boo faatu nga wax ko ñu bind ko su faatu amee suñu koy miraasam loolu dañu ko war a wéyal su ko waxul nag dénkaanewu ko su boobaa nag moom kenn du ci génne dara waaw waa ji waxu ko dénkaanewul ni sama ceer alal nañ ko jox diw su boobaa kenn du ci génne dara kon loolu loolu moom mooy li nga xamante ni mooy shurut yi nga xamante ni moo am ci niñ ko commencé woon maanaam charte yi nga xamante ni moo am ci miraas waaw gannaaw ba ñu firndeel ni diw kër faat na ba pare gannaaw ñu firndeel ni kat ki koy doon kat mi ngi dund gannaaw ba ñu firndeel tamit te amul benn tamit gàllankoor ci moom mu donn gannaaw ba tamit ñu xam ni kat bàyyi na fi som boobu kat temps la bayu fi bor nde bu fi bàyyi woon bor kon som boobu kenn du ko duti mu tol noonu nga xamante ni bor bi moo ëpp som bi mu fi bàyyi ko kenn du ko duti waaw su ko defee ñu génnee ci li nga xamante ni moom lañ ko waajalee yépp génnee ndénkaan ya la des wa loolu lañuy miraas waaw incha allah suñu fi ñëwaatee ñu door a dugg nag ci miraas xool leen ñi nga xam ne ñoo war a doon ak ñi doon incha allah seen mbokk Imam Mor Samb Thiambène numéro téléphone bangu 77 626 30 28 asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu